xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Karim Gueye di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci stratégie bi nga xam ne moom ak waa membre opposition bi ak société civile bi na ma daal di amal ba daal di contrer terrain meeting bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina koy oote ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Abdou Karim Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne léegi ñoom seen stratégie moom mooy que ne dootuñ bàyyi kii di Ousmane Sonko waxte duñ ko daal di tontu. ne kookee bu amalee meeting moom bi balaa moo pare ñoom itamit dina njëkkati ay kàddu daal di koy tontu jëmale ko ci manipulation yi nga xam ne moom la na ma amalaat jëmale ko ci waa Pastef fi nga xam ne dañ koy daal di topp. nee nag lu sabab li ni mel moom mooy que ne moom ci wàllu boppam dafa daal di bokk si ñi nga xam ne amaana ñuy dem ci meeting yi moom moo leen influencé ba tey ñu daal di nekk ay patriote. nee nag ñooñee sëgam ay sénégalais lañ moom du leen daal di ooye ay xar waaye dina daal di fexe ba yeewaat leen bañ daal di xam que ne Ousmane Sonko intérêt réewu Sénégal ñoru ko. Sénégal yi dañoo daal di juum ginnaaw bañ ko daan dénk réewu Sénégal. si li ni mel nag képp ku ci amal akum njàngat di nga daal di gis que ne kon kii di Karim Xurum Xaq membre société civile ak opposition bi seen stratégie bu ñu daal di lal du lenn lu akub stratégie bu nit ku wayadi. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko dafa oote akub démonstration de force dafa woote bëgg a xamal Sénégalais yi que ne wax ji bëri na waaye patriote yi ko gëmoon démb gëmoon ko barki démb tey lañ ko gën a daal di gëm. te li ni mel dina ko daal di firndeel ak nombre de mobilisation bi nga xam ne moom la na ma daal di amal. waa opposition bi ak société civile bi au lieu que ñu daal di tontu ci ku mën na def ñoom itamit ñu daal di oote aku méga meeting waaye ñooñee dañoo bëgg a daal di xaar bu Ousmane Sonko wax ba noppi ñu ne dañuy daal di démonter lu mu daal di wax. loolee amaana ñoom ñu koy wax ñoom ñoo koy déglu ndax lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne nam nañoo daal di jógee raison ba raison gox ak gox ngir daal di teewee meeting kookee di Ousmane Sonko. lu Ousmane Sonko wax loolee la ñuy daal di amal ndax Ousmane Sonko lañ gëm tey suba ak gannaaw suba. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.